mu dem ci médecin bi te médecin bi avant ma ñëw bi avant dafa ne ma man de maa ngi nii yoruma dara mu ne kon soo yorul dara dafay dem tëdd fee rek. Allahu akbar. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam fo heewi e dow golle bonde en ndam boni ndare duna funti fuyni alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi képp ka nga xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi leen nuyu tey ma di leen nuyoo fii ci montagne Malika tey ma di leen nuyoo ci kër goo xamante ni wax dëgg yàlla mbokkum jullit mi ngi fi tëdd li ko tëral ba tax mënatul a dem ay xaritam ay jegeñaaleem ay mbokkam ba ci ay doomam dañu koy tiim mënuñu ci moom dara mu nekk lu metti loo xamante ni ku mu dal di nga xam ni li ko dal lu metti la sonn gi nag fu ko waay natt weesu na ko yow mi nga xamante ni yaa ngi bëgg a tuur ndox mu yomb la lool nga jóg daagu ba ca wanag wa jël sa satala daa di tuur ndox raxas ba mu set daa di delloo ci bërëbam tey mu ko daan defee ni nga ko doon defee waaye tey mënatu koo defee ni mu ko daan defee tëdd na tey jaaxle na allahu akbar maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi xamal ni borom kër a ngi tëdd ak njabootam a ngi ko tiim soxnaam a ngi toog ci wetam ay xaritam a ngi ko tiim waaye mënuñu ci dara def nañu lu ñu mën jaabante nañ ci koñ bi fu ñu xam dugg nañ fa di ko utal ndimbal àdduna metti na ndax léeg-léeg nga gis loo xamante ni wax dëgg yàlla boo ko gisee di nga xam ne lii metti na ma ne tey ku sañoon boo tawatee yaay faj sa bopp waaye ku sañoon boo tawatee say xarit ñoo lay faj waaye ku sañoon tey boo tawatee wallaay kenn du ci jiitu say mbokk waaye tey moom sunu mbokk mi tëdd sonn lool li ko dal kañ la ko dal ak nan la ko dalee yan jafe-jafe lay dund maa ngi ñaan ci yow mi war a déglu ay kàddoom nga partager vidéo bi te yàlla rek tax képp kuy def lu baax képp kuy jaamukatu yàlla képp kuy sàkkukatu ngërmande yàlla bu jotee ci vidéo bi donte ni am na lum ci def mbaa amu ko maa ngi lay ñaan bul ko téye partager ko ndax képp koo tax a def lu baax lépp lu mu def ci lu baax sunu borom dina la ci wàll mani kaay leen ngeen sauver bakkanu jaamub yàlla bi tëdd saay su nekk li ko metti mooy ñàkk ba ñàkk lum fajoo waaye su xalaatee démb bi mu nekkee ci digg dooleem di liggéey musul gàntal kenn musul am soxla ci moom mu gàntal la lu mu am bokk na kook jaami yàlla yi waaye tey mu tëdd amul lu mu fajoo saa bu xalaatee loolu xelam tooy saa bu xalaatee loolu daal di jooy moo tax boobu ba léegi ay ronkoñam a ngi bàyyeekoo fu nekk yow mi seetaan vidéo bii maa ngi lay ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kay nga sauver bakkanu jaamub yàlla bii njaboot gu sew la ko yàlla dénk allahu akbar mani ginnaaw bukki mbaar tey moom mi nga xamante ni moo daan dem di uti di dundal ak njabootam xale yu ndaw la yor tey mi ngi tëdd ana kër gi tey fan la jëm maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla képp ku seetaan vidéo bi téye ko na nga yëkkati sa ñaq dimbali ko te yàlla tax maa ngi ñaan képp ku nar a yëkkati sa ñaq
def ko ci jëmm ji yàlla na sauver bakkanam bii waaye yàlla na la yàlla teral àdduna ak alaaxira ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko li ko dal kañ la ko dal nu mu ko dalee bi mu ko daleeg léegi yan jafe-jafe lay jànkonteel ndeysaan metti na lool wax dëgg yàlla metti na lool billahi lazi la ilaha illallah metti na waaye ana borom xol yu laab yi ana borom xel yu sell yi ana ñi nga xamante ne bu ñu jëlul seen alal def ko fu yàlla gërëm amuñu lu leen neex Pape Niang social mi ngi leen di woo ngir ngeen jàppale sunu mbokk mi tëdd ba mu jóg te yàlla rek tax ku baax maa ngi lay nuyu. maa lay fay bu baax. maa ngi lay masaw. jërëjëf yàlla fay. tur bi nan la. Moussa Dia la tudd. Moussa Dia nga tudd sëñ Moussa lu la dal. waaw man li ma dal mooy problème kii bi la ma commencé quoi dama tëdd ba xaaju guddi rek ma bëgg dem tuur ndox rek ci guddi gi noonu ma jóg dem mu tuur ndox ma fanaan ma ñaaw ci guddi gi ba mu set après ma dem dama xëy rek ma dem fa hôpital gars yi ñu ne ma xaw ma kii bi la solde bi xaw ma 7000 no ticket bi 5000 la ne ma li xaw ma ay ñaata la ñu ma ko wax daal xaw ma daal nañ ma wax dama sonnoon trop ta wax dëgg yàlla yàlla suñu borom mi dara jombul moom après am benn femme bu ma fekk kooku jaayante ko comme li nga wax rek ngir yàlla ak yonente bi mu ne ma xaar mu ñëw ma boole ko sama soxna si ba ma ko boole sama soxna si boobu la dem mu dem lijjantil ko ordonnance yëpp ak lijjantil ak yëpp mu dem ci médecin bi te médecin bi avant ma ñëw dafa ne ma man de maa ngi yoruma dara mu ne kon soo yorul dara dafay dem tëdd fee rek. médecin bi mu ni la boo yorul dara da ngay dem tëdd fee. waaw yàlla si mu ne ma demal tëdd fee ma ne ko ah mu ne ma waaw ma ne ko ah jërëjëf. boobu ba léegi maa ngi la gis saa bu ñuy wax rek jëm ci yow mbaa ñu wax jëm ci sa njaboot mbaa ñu wax jëm ci say xarit mbaa sa soxna ma gis sa ronkoñ yi di jaaree fu nekk sa xel ci lan la dem ba ngay tuur ay xewal. waaw parce que ni dafa am fu ñu jaar ak ma démb tey li soog a ñëw quoi ay góor dëgg-dëgg ñoo nekk ni nit ñi baax nit ñoo xamante ne ni billahi wallahi taalahi gisuma mbokk boo xamante ne mu laal ko ci kaw suuf ndax ba feebare ba léegi ñoom laa gisuma mbokk de nit sooy wax waxal sa diggante ak yàlla ko wax sa diggante ak sa borom am yàlla dëgg la bëgg yàlla bëggul naa fekk da ngay nak fii rafetal fii déedéet yàlla bëggul yàlla dafa ne dëgg bi moom kii ko rek. ndax say mbokk yëg nañ ni da ngaa tawat. yëg nañ ne damaa tawat. ndax ñi ngi def li nga xamante ni mooy ak mbokk bi nga xamante ni moo war sa diggante ak ñoom ndax ñi ngi lay taxaw. gisuma ko de. ndax jàppoon ni dañ laa tanewul moo tax taxawuñ la. am na ñu ci jot mais soo tanewul sa mbokk tamit du ñàkk léeg-léeg nga ñëw ci moom nga ne sa waay na dem mbaa yaram bi yaa ngi tane mbaa yéen fi affaire yi du lii waaw. Baye Pape wax na dëgg affaire yu du xaalis rek moom moo koy faj dama ne tey Sénégal ngay gis nit ku tëdd tawat amul lu mu fajoo ay mbokkam di dajale luñ ko dajale nit ngay gis mu tëdd tawat sonn lool gisul mbokk wala xarit mbaa kenn du ko dimbali ci ay mbokkam waaye yàlla tere bis bu yàlla wàcce woon dogalam bu màgg ba nga gis ñu jaayante corbillard bi koy yóbbu
ñu jaayante nag daal di samp ay 16 baas nañ yëgle ñëpp ngir lan intérêt personnel ngir njaal mi nga xamante ni moom lañ war a récupérer ci loxoy jaam ñi moom liñ koy dëjal ana lan la koy jariñ aji dem ji kii daa tëdd kii daa tawat kii daa tumuranke kii daa soxla ndimbal ay waay jàppale leen ko te yàlla tax boobaak léegi soxnaam si nga xamante ni mu ngi toog di jooy soxnaam si nga xam ni mënalul jëkkëram dara lu dul fóotal ko ay yéreem toog ci wetam jege ko uufal ko njaboot gi takk ndiggam léeg-léeg donte ni mënta dem sax liggéey waaye dana dem fu mu xalaat rek du jaay boppam du def lu yàlla gërëmul waaye dana tàllal sax loxoom ngir sauver bakkanu jëkkëram jile ay waay Sénégal ana jaamukatu yàlla yi ana defkatu lu baax yi ana borom xol yu laab yi ana ñi nga xamante ni tey ñooy jël seeni alal di ko baatare ci lu yàlla gërëmul xanaa gisu leen lii wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko futi foyde gore ana Sénégal yaa si jàmm grand bi sanan sama jëkkër yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel jafe-jafe insaan yi bari na avant ñu julli tabaski bi des 20 jours ba léegi la ilaha illallah masa allahu akbar ba léegi xaritam yi bu toog fii mosu ko bàyyi keroog ba mu feebar yënglaat côté 1 heure yow 2 heures matin mu kes ma wàcc fii dem këram kër magam mu ngi fii beneen kër kii foofu la dekk moo dem fugg ko rakk jabram mu ngi foofu dem wóoñu ko nema diw feebaram daa yëngatu ñëw fii dem ba ci kanam ñëwaat ba suba mu ne ma xaaral ba suba ma xool man ak sama yaay nu jéem a def ñoom ak yaam ak jabaram dañoo baax doomam sax noonu lañu mel ak jigéen ku taxaw ñi mosuñu toog kii ba mu feebar ba léegi mosuñu toog mu ngi daw rek insaan nag kii feebar yi daf ko sonal turub du nelaw guddi du nelaw bëccëg lekk yi sax yàlla xam doy na gis ngeen léegi lu mu mel yàlla xam doy na léegi sax dañ koo abal borom kër dañ ko abal léegi gis nga dara amul fi aw du duus du waañ dara amul fi gis nga léegi lu mel gis nga max laay sax ñuy toog lu mel bu toogee sax sa tàdde metti ndax fi mu toll nii am na ordonnance bu ngeen jëndagul fi mu toll nii kii kay amul ordonnance buy jënd am nee na amul ordonnance bu nu jëndagul maa ngi ñaan ci yàlla képp kuy woote mbaax dafa fekk nga war caa jiitu daan na ko fi bàyyil fukki junni te yàlla rek tax ngir xaar ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu yàlla yi xaar ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi xaar ñi nga xamante ni ñooy sàkkukatu ngërmande yàlla yi vidéo bi képp ku ko partagé ba ñu sauver bakkanu sunu mbokk mi tëdd xool leen ko xool soxnaam xool njabootam xaritam yëpp ñi ngi nii toog du ñàkk ñu yëkkati kenn jébbal ko kàddu gi mu wax seedeel ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yeeg ñi nga xam ne ñoo ko yàgg a jàppale ci tawat bi dégg ngeen soxnaam ni mu ko waxee nee na bërëb bii ñu nekk sax dëkkuñu fi dañ leen ko abal amuñu dara allahu akbar amuñu dara ay waay kaa leen ngeen sauver bakkanu jaam bi te yàlla rek tax mbokk yi jóg leen ngeen bokk ak seen mbokk yi mettit yeeg tiis yeeg naqar yi te bañ a bokk ak ñoom seenu njaal di ko séddoo ci seen ginnaaw ay Sénégal ñu jël kàddu gi jébbal ko. salaamaaleykum wa rahmatullah ñi nuyoo bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp kii di sama xarit la sama dëkkandoo la maçon la sama kër génnee ñaari néeg ya fa nekk yëpp moom moo ko tabax yor jabaram ak doomam xëy rek feebar bi dal ko def nañ nag social wër ci koñ bi laaj waaye comme doole amul ma ne nañ ñaan yàlla rek yéen dëkkandoo yi ak yéen am di jaamu yi ku ko mën a dimbale te yàlla tax rek nga dimbale ko parce que ni ko yor jabar yor doom yor néeg bi gis nga ko xëyul gontul te di feebar bëgg a faju mënoo faju rek dafa métti amaa nag ñun bu ñu amoon moom wax dëgg yàlla ñoo koy faj yàlla dafa dogal nag doole amul ñu leen di ñaanal yàlla rek képp ku ko mën a dimbale te yàlla rek tax nga dimbale ko te yàlla rek tax ñu daal ñu ngi sàkku ndimbal ci ñëpp nag ci ñëpp
nit ku baax la mi ngi nii kenn mus koo xamal dara ci koñ bi kenn mus koo xamal dara waaye nag doole amul ngi sàkku ndimbal daal si ñëpp kàddu yi nag mënul bari ndax mu ne ma wax ba pare sama xol bi daf fees ndax jàmbaar la wala lazim jàmbaar la góor la keroog ba ma waxee ne ma Maguette dama bëgg nga dimbale ma ba ñu ma ci sax sumeeku ba ñëpp gis li ma dal ma ne ko defal ndànk dinaa am ñu ma woo ñoo xam ne ñu def social dañuy def te yàlla rek tax ci lañ def contact bi bu mën leen a am ñu ngi ñaan ci suñu borom nag mu dimbale ñu ba mu jóg ak jàmm jërë ngeen jëf.